dégguma xool ko géré maa si xaw ma bébi xeer la def xaw ma mendi xeer xool ko lexi yu rëy mbaa nekkul di ma dégg non nit yi laa doon waxal lan nga wax danga ma dégg ma wax yow xanaa nekkoon appel moom ma ngay wax appel nga nekkoon commentaire lan la mu moo wax commentaire yi yabuñu ma maanaam dama leen wax ne man nga naan këccëg da nga dégg sa nopp ma ne la këccëg da nga dégg sa nopp ma ne la këccëg dégg naa la ku nekk appel lu muy déggee lu nit di wax si live nekkuma woon appel connexion bi boo doon wax fii ba abat dama lay dégg waatal dégg naa la nga xas ma naa ma sale poisson d'avril la poisson d'avril la woon nga naa ma mel ni këccëg sa dëbu gudd bi mel ni koketu kinne la nga ne ma ngay xas moom ma xas rey nga xawam dee koketu kinne la ngay nduróol tax nga sama jëg koketu kinne lam wóor lu tax nga naa ma këccëg mais yow déggoo ma bu may wax loolu dama jàppoon ni déggoo ma lan moo tax nga may xas nga naan du wala dégg tox na jëm poisson d'avril la bu ma koy poisson d'avril la maanaam tamit li may wax poisson d'avril la avril passé na de waaw ak tam avril passé na yow it tamit ni ñàkk sax bu ànd ak diwti ngay xasaat maa ngi wàcc quoi vraiment kii dafa xamadi quoi xam nga gars yi kii vraiment gis nga lii nii dama la koy baseball fu ñu tase naa la ko baseball mu saf saap naa la ko baseball si kanamu nit yi laa ko wax fu ñu tase naa la ko baseball. yéen ñi woowee BM Modou Bopp BM du Modou Bopp de BM du Modou Bopp Modou Bopp a ngi nii toog. maanaam yow man ngay seet. man loolu xamoon naa ko. yow xamoon naa ne maag yow suñu diggante du am avenir xamoon naa déjà yow. waaw d'accord. yi may def nii yëpp testage la testage. dama doon foo. papa nga gis nit di foo ak moom mu jàppee ko dëgg te ñëpp xam nañ ne man nitu kaf laa lu may wax damay kaf. yow mii. dama doon kaf dama doon kaf. ndeysaan. dañ ko xoolaat. dañ ko jox ma sa numéro yaay wala sa numéro papa. daa mel danga may boole de. boole. waxal rek waxal numéro bi rek. loo koy doyee ba pare loo koy doyee. man de dama ko namm doomu nag. dama ko namm doomu nag. kon namm. sa yaay. danga ko mos a gis yow de tubaab ka. pusa sa kanam bi mel ay pomme de terre pusa. boo pusa sa kanam. déedéet daa bañ a dellu daa bañ a dellu quoi waaw vraiment moom fii la mun kii nii quoi. yow li nga duggi am na temps. I am duggi. ndeysaan yaa mën a duggiw yaa mën a duggiw. yaa mën na la. yaa mën a duggiw. duggiw. waaw bu ma fekk nag est-ce que doo seet nag. est-ce que doo seet nag. non tey dama pause maanaam sëñ day jël congé. sëñ boo xam ne bu ko neexee seet bu ko neexee jël congé sëñ boo xamante ne man sëñ bi amul jox. Serigne Kaana. you is yooyu Kaanes. ndeysaan kuku bebeew. ndeysaan bebeew. dama jum. bébé nag. l'erreur est humaine nag ndeysaan l'erreur est humaine. papa jum day am quoi xam nga lan la yow da nga seytaane quoi. moom maa yow seytaan rep nga nag. du ma jum dëgg du xewee yow xanaa sëñ du jum sëñ day jum. sëñ boo xam ne ay bébé ak ay jëtëm ak ay fóonaate lu la lay def. naan ay biso lu ne. waxuma jetem bisu bi démb sama rab yee ma ko wax loolu bu may wax bisu daf ma rëcc. yow dégg wax ma la bisu nga wax nga laal ma bisu. mais loolu dama juumoon juum am na. ba pare sëriñu Blomel la kii. sëriñu Blomel kii mooy moom. sëriñu Blomel nga. damay gis. loolu lan nga gis ci man ni jamono ji. danga may wax loo bëgg ma seetal la. waaw xool la rek man boobu dangay xool rek. xool naa sama diggante ki may bëgg a génnal ba xam. kooku billaay bëggu la xam nga man damay gis am na yeneen yu bëri maanaam moom dalay trompé
da lay trompé day ñëw ne daf la bëgg après mu dem nekk ak keneen man ni laa gisee te man du ma fen yaa ngi comprendre. yow loo wax dëgg la Mbaye. ndeysaan jógoo taw. yeah I am jurgit parce que my sunisiting. Sunisit noppaaw. yeah. is yëngatung. ndeysaan yëngatung very jógoo taw bëgg sa very jógoo taw. ndeysaan thank you. You desplace là-bas. No, I am you are setting me. Yeah. Yeah. Today. No, yesterday. Yesterday since past last like wait past o'clock morning. No, don't yesterday. Today. Huh? Today. Today. Yeah. At 5 o'clock p.m. Before Monday, Tuesday, 90 o'clock. Years old. No. Before o'clock today. Madam, o'clock, 4 o'clock, eh? Madam. I don't attack me tomorrow. Tomorrow, today, logo, new. No, today night. Oui. Today night, yeah. No, today no. Aujourd'hui, maintenant. La. Yeah, I'm not lako. They said. Today, no. Today, now. They said, now. Xoolal ma ki may bëgg a génnal ba xam kii na ak ki may génnal nii dégg ba xam ki jaxam ñoo ngi jooy wala jooy. Maanaam man samay xam-xam du fen yaa ngi comprendre. waaw. du parce que dama la bëgg a yàqal sa diggante kenn wala dama la bëgg a jël balaa maa wax nga foog ne man damay yàqalaate. waxal léegi naa la déglu nag sama xam-xam ak sama xam-xam ki nga nekkal bëggu la. dalay am na ñett yu muy génnal def la remplaçant saa ko ñett yooyu bàyyee mu ñëw di baax lu. dëgg la moo ko def noonu la dëgg la. jukkoom la te noonu laa gisee mu ñëw. ki may wër te gisaguma ko nag kooku bëgg na ma. ki ngay wër te gisagoo ko. ne la. pecc bi. non soxna si maanaam kaama dee la. Aïcha. gëgaaw nit yi dañ su ma neexoon fatt nopp nit yi si live bi dee la benn affaire mais duma ko def vraiment gëgaawul quoi self contrôle naa la soppi zombie ba pare yow say mbir du baax. say mbir du baax quoi parce que vraiment li nga bëggoon yëpp laay dëpp léegi comme yow sëñ bi nga géntee noonu naa la dëppal say mbir lépp lu naroon baax mu bon. bu ko def. non loolu laay def dama lay alak zombie sax nag. waa léegi nañ kii waa tuub naa affaire bi léegi waxal. santal yàlla kon yow comme say mbir lundi incha allah nga indi sarax bi ma avancé la mbir yi incha allah. d'accord t'inquiète pas. alhamdulilah wax la alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin. soo ma jege woon ba ne ma danga ma gént si yooyu ba ma xët la di nga ne faute doo tëggaraaf la si am nga chance kii dama